beneen bi li may wax maa ngi koy wax si état bi nag su ma ko waxee mooy xam ngeen ñi nekk si nguur gi yëpp wala kon ma ne ñi nga xam te ñoo féete si code ay Sarr gisoo ñii dañuy fontoo quoi ñun Sénégalais dañuy woye diloo kenn Sénégalais bi si am xelam di xalaat xamal ne ñii ñëpp dañuy woye diloo ndax tey jii lii nii dem nañ ba occupé lu bëree bëri si Sénégal est-ce que état bi yii nii du ko def stratégie ngir am nañu am xel quoi ndaxte nitu politicien bët bu mu lay xoolee ñu koy gis nii ak bët bu muy xool si suuf du mas a bokk du la ko doo ko mas a xam nga leen fi ma bëgg a waxee wax rek mooy des fois état bi indi ay programme yoo xam te ni Sénégal dañ siy nekk di coowaloo di wax di kii ñoom ñuy profité di def li ñuy def xam nga ñun corona bi dañoo war a yee quoi dañoo war a yee si lu bëree bëri yàlla xam ne Sénégal boo leen koy seetlu boo la amee seetlu daanaka yenn problème yi saa yu amee rek wala ñu naan dund gi dafa seer rek dëkkaas affaire transport dafa seer rek loo xam ne intérêt dëkk bi yàlla xam nga gis ñu jékki-jékki dugal benn problème ñu jékki-jékki indi benn problème boo xam ne il faut que Sénégal yi dañ si nekk di wax di si débat te ñoom di leen dikk neen dañuy bëgg maanaam bàyyi Sénégal ñu contrat si benn affaire ñoom ñi continuer di def gisoo corona bi li ñu siy wax ana corona bi tey ñaata milliards la si Sénégal ñàkk yoo xam te mënoon dugg si réew mi ñu ne dañ kaa sàcc dugal ko si nangam yooyu yëpp Sénégal yi ñoo si war a toll ñun li ñu itteel mooy suñu réew nañu fexe ba maanaam état bi di def loo xam te ni lu ñu arrangé ñu taxaw kut kaa kut wax mais par rapport mu ñuy indil ay problèmes yoo xam ne chaque fois bu ñu demee ba affaire di bëgg a jeex ñu indiwaat leneen xam nga kenn mënut a comprendre quoi ñii dañuy foyee Sénégal yi billaay walaay dañuy foyee. bu ko defee am na lu mu xam tey loo xam ne xamu ko woon démb ba muy sóob parce que doful man samay wax du fanaan àll day guddi rek waaye du fanaan àll Cheikh Bara taxaw na fii di défendre MC mel na Baye Fallam mel na avocat am waaye tey ni mu waxee tey prudent na de nee na audio yi am na lu dikkul ñooñu ñu dagg seen i tur nag j'espère que waxul tuumaalu kenn waaye def nañ maa ngi yaakaar ne dagguñu seen tur yi bañ koo génne pour kenn ku nekk ñu seeti la ne la boo ma joxul temps ma génne sa tur lu tax mu wax loolu moom Cheikh Bara lu tax mu wax loolu ak loolu kan moo ko moom audio yi kat ki ko yore mooy MC Niass donc Cheikh Bara xanaa MC lay waxal déglu leen bu baax parce que affaire bi dafa garaaw ay dóor ci kaw dóor la déglu leen bu baax a baax ngeen ubbi seen xel yi nekk ay nit